asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar maa leen waxoon ne fii ak semaine naa leen jox ay secret yu jëm si wàllu li rattaxal diggante yi waaye nag xam naa tëb neen benn fan léegi tey mooy ñetteelu numéro bi ma indil leen rek li ngeen gis ni seen écran muy dox si wàllu nopp bu am doole lool te yéeme nga xam ne am na ñu ma ko jot a defal sax ba wax dëgg neex yàlla ku si nekk ma woo di ma sant ma gërëm nañ ma koy wax woon gis naa ko ndaxte dafa nekk nopp bu xaw a doy waar nopp boo xamante ne yaakaar naa ne am borom xam-xam yi am nañu si bëri ñoo xam ne bu ñu ko gisee dina mën a xam waaye dafa am leneen lu mu rax bu ngeen gisee lii nii dafa am lu ñu koy liggéeyee si benn fànn boo xam ne daanaka pour boole ay diggante bu neex bu nga xam ne kenn du ko mën a séparer moo xam jigéen ñuy sëy seen sëy yi naqat yi moo xam góor ñuy sëy ak seen soxna yi seen diggante naqat yi te ñu bëgg am vraiment jàmm ak salaam ak seen ay soxna ak itam ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak ñi ñu bëgganteel bëgg itam seen diggante boobu jàmm am fa salaam am fa ba nga xam ne sëy dana si mën a am maanaam lépp nekk farata lépp nekk luy defar ndax lépp lu ñuy wax fii rek luy defar la luy boolee ay diggante la dégg nga kon moo tax ñuy def suñ kéem kàttan di leen indil lii waaye lii nag tey dama leen koy wan rek pour képp koo xamante ne nii yittewoo na ko contacté ñu xool nañ ciy dimbalante ndaxte am na si ay mbir yoo xam ne doo ko joxee publiquement nit ñi di ko jël di si def na ko su dul noonu su boobaa bakkaar bi ñun duñ si rëcc kon nag bu ñu nit jokkoo ak ñun ñu déglu ko bu baax a baax waxtaan ak moom ba fu ñu gën a jàpp ñu dineen xam kii li muy wax nii fan la ko teg est-ce que kii li muy wax nii teg na ko si njub est-ce que teg na ko tam si lu neex yàlla est-ce que itam li muy wax dëgg la ndaxte tey jigéen bu jug ne man kat sama jëkkër damaa bëgg jubóog moom sama jëkkër damaa bëgg suñu diggante neex sama jëkkër damaa bëgg vraiment mu respecté sama njaboot di toog si kër gi dégg nga góor jugee fee na sama jabar damaa bëgg mu respecté ma damaa bëgg itam suñu diggante neex loolu jaamu yàlla la koo xam ne dafa gis xale bu góor wala xale bu jigéen bëgg ko ne damaa bëgg sëy ak moom damaa bëgg diggante bi gaaw am bu farata am si bañ mën a sëy kooku itam li mu bëgg lu neex yàlla la moo tax ala kulli haalin yooyu yëpp dañ ciy prendre en compte ba képp ku ñu woo rek wax ñu li ñuy wax ba ñu dégg ko analyser ko li si des nag yàlla allahu ahlam yàlla moo xam mais dinañ xool naka lañ ciy dimbalante ak yéen ndaxte métti na trop chaque jour man surtout man sax message yu may jot day métti nit da lay woo wax la wax joo xam ne yow boo paree sa yaram bi sax dafay mujjee dee waaye nag ñu ngi masawu ñëpp di leen ñaanal yàlla dafa leen jàmm dafa leen salaam neexal sëy neexal diggante yëpp kon nag mi ngi noonu bu ngeen ko bëggee rek mu ngeen jokkoo ak man sama numéro WhatsApp bi bu ko defee incha allah ñu seet ñu ci dimbalante incha allah rabbi kon nag ñu ngi jëm yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.